ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen xanaa di leen yëgee rek information bu neex bi nga xam ne jot nañ ko fi muy Samba Boy bii di Masek Sarr tam yëkkati woon kàddu yi ñaaw yooyu jëlay saaga jëmale ko ci ku baax ki Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ñu wax ne yoon teg na ko loxo maanaam jamono ji nga xam ne ñoo ngi wax ni daal moo ngi ci loxoy yoon te li tax yoon teg ko loxo it bokk na ci mooy mbir moomu saaga yooyu nga xam ne jël na ko teg ko ci kaw Seex Ahmadu Bamba ñuy ñaan daal yoon def ci li nga xam ne moo ci war te it mu bañ a yem ci lii mu bañ a yem ci moom ndax bari na ay moromam yoo xam ne ñoo ngi ci réseaux sociaux yi di yëkkati kàddu yu ni mel di ko teg ci suñ kaw kilifa yi kon daal ñoo ngi ñaan yoon mu gën cee amal ab liggéey ba képp koo xam ne si yaa ngi yëkkati ay kàddu di ko teg ci kaw kilifa yu baax yi rek yoon mën laa teg loxo def li nga xam ne si moo war ci yow. beneen jàngat biñ ci amit mooy mu mel ne ñoom ñi nga xam ne ñooy wax ne alquran ak sunna ak naan kenn warta yaakaar ne yàlla képp lan war a yaakaar daa mel ne nag ñoom ndake buñ jaaxlee daan yaakaar leneen lu bokk teg yàlla ndax kii saa Marok Alpha maa ngi gis léegi benn audio muy sàkku ndimbal ci audio bi ngir jëme ko ci Masek Sarr muy wax bay wax ne nan yónni audio bi ñi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar ndekete ñoom daal buñ jaaxlee danañ yaakaar keneen ku dul yàlla. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar képp koo xam ne jot na sama audio bi. waaw dañoo am ab situation bu jàmp suñu mbokk mii di Masek Sarr voilà waa tarixa daal fexe nañu ba jaaree ko ci seen sëriñ yu mag yi daal ba monteel ko ay affaire ne day saaga sëriñ si ba jël si nañ ko tey yóbbu ko fi nga xam ne mooy central bu Ndar léegi nag xam ngeen ni mbir yi mel noonu moom lu si njëkk mooy faaw ñu am avocat waaw avocat bi nag laajte na 350 000 pour plaider ko. ñaaw na. moo taxoon mu def audio bi ñu tas ko ci ay mbokk yi nga xam ni am nañ ci ñoom yaakaar lu ci waay mën a def rek mu def ko ci te tamit même bu nekkul kaawu avocat bi tamit xam ngeen ni daa bàyyi ay njaboot te mbokk mi nekkul ku demee noonu trop day taaba tamit njaboot gi tamit war na am ku leen taxaw